Niño coi defensa sila. Le 14 mars 2020. Le président de la République il en a été qui n'a pas eu le conseil présidentiel. Dogal yo xamné ngi ci won ci taxawal ben plan de riposte contre COVID-19 fekk bobu mbass mi exé ci bir Sénégal bobu amé le 14 ñun dénoncé la tay suñu walu en tant que maire de la ville de Thiès ñu jox jëfé ko tambalé ko ci confiné sunu bokk fi waye ñu ngi ci taxawal comité de veille d'action yaatal ko ba mu nekk benn plateforme boo xam ne acteurs yépp yi nekk ci Thiès yaatu boole nañ dañoo gëm ne combat boobu combat wu ñëpp la ñu taxawal plan d'action plan d'action booba am pàcc boo xam ne dafa jëmoon fii ci hôtel de ville am loo xam ne mi ngi jëmoon ci lieu de culte yi muy bërëbu dine yi jaare ko ci kilifa diine yi ci dëkk bi mu am loo xam ne mi ngi jëmoon ci quartier yi am loo xam ne de façon spécifique ñu ko jëmale woon ci daara yi tàmbali koo jëfe bi ñu demee ak diir président estimé à la suite de ñam war a waxal que nañ war a gën a corsé mesures yi ñu def état d'urgence pour ñu fóot booba dañoo jógaat seet en tant que maire de ville de Thiès rajo suñu wàll ñu neje kon le 11 mai su président defa ngay sorti wax ne nañu jël yeneen mesures yi lanu war en tant que maire de ville de Thiès mooy jógaat seet lan moo cee suñu war ci ñetti étapes yooyu yëpp la benn bu ci nekk suñu war mooy gunge askan mooy nekk wetu askan bi suñu wàll mooy fexe ba lépp lu nar a diis ci askan bi ñu def ay jéego ngir woyofal ko loolu ndax dañu jàpp ne ci lu mer loolu kon ci étape bi li nga xam ne moom la nu waxtaane suñu biir te fas yéene def ay jéego mu jëm ca mooy xool barab yi nga xam ne ay nit nan la ñaa dem ngir jëm ca ci étape bu bees bi bi jëkk mooy barabu diine kon nan la leen mën a gungee ca loolu ñu ni comme ci étape bi yaakaaraguma ne église dina fonctionné ko ndax xibaar yi ma ci am kon ci lu jëm ci juma yi am na ay matukaay yi ñuy jël fas yéenee am ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci ay volontaire
yo xamne buñ len équipé sen rôle moy gungé juma yi ci walu li ñuy raxaso ci walu sel ak ci walu contribuer ci encadrer len ci dugg bi ak gem bi loolu li ñu bëgg mettre à la disposition de juma yi yi ko soxla ngir gungé len ci lo jëm ci jaba bërb yi nga xam nañ fay jaay ak jëm lu fasiyene yit am lo xam ne à peu près na toll ci juróom ñett fukki bëru xeer ak juróom ñaar yoo xam ne seen liggéey ci loolu la jëf muy 87 volontaire yoo xam ne marché yi fi nekk xëy na dinañ ñu ne marché yi dañoo nekk ci loxo commune waaye ay ceeso a ñoo may te suñu loolu mooy fexe ba protégé ñëpp jàppale ñëpp ba ci wàllu raxas boobu tamit ak ci wàllu masque yi ak ci wàllu yëpp lépp loo xamante ne nekk na suñu disposition ñu fexe ngi leen jalo am na loo xam ne de cette indi na ay fan muy ubbite école su fekkee ne comité école am na it am nañu ay volontaire daanaka yu jege ñu booxal yu ñu prévoir war leen équipé pour seet naka la leen jéeg buggee am naa xalaat yoo xam ne weccoon naa ko inspecteur d' académie pour mu xam ne su fekkee ne école d' ko bi am na tamit loo xam ne la ville de Thiès pare na pour lëkkaloo ak IA lëkkaloo ak IEF pour seet naka la leen di jàppale ci ci wàllu pour lu jëm fii ci hôtel de ville donc bureau courrier day ubbi waat à part de lundi insha allah état civil dañ koy ubbi waat mais avec organisation boo xam ne dajalo lu fa loolu yaakaar naa ni bëri na citoyen yoo xam ne ñi ngi ñi ngi ko doon séntu ci wàllu woowu baax na ma wax leen ni liñ naan dura nekk seen test maanaam loo yoon moo 10 waaye suñu xasee tëral dara ñëpp dañuy comprendre dañ ko tëral mu volant mu ñëpp léeg-léeg nit ki soxla boppam bi muy am moom man na ko man na muuri gëtam ba du gis la ñu tëral te muy cadre yi loolu amul xeeñ ak seet ci jamono bi nga xam ne dañoo teg ci biir état civil lépp loo xam ne dafa war a jëm ci renouvellement am na toog fii sama ginnaaw ñëw xamal ma yóbbante kilifa bu mag a mag a mag a mag ci dëkk bi ne dafa soxla nangam damaa jëllu ko ne ko ci jamono bi mu toll président de la République dafa soxla kay du ko ndax loolu mooy yoon bu fekkee ne ne état civil tëj nañ ngir bañ mooy service bi li gën a dajale ngir bañ nit ñi dajaloo man nañoo gis ne ndax waroon nañ ko tëj waroon nañ ko tëj mais bu fekkee dañ koo tëj ay nit ñi fi ñëw seen loxo defu seen ginnaaw xëy na ñoom amuñu li gaa yi tuddee bras long ak yooyu buñ fi ñëwee ñu wàññi leen ba yaakaar naa ni buy ñu fi mujjee def point de presse bi notre ami Ibrahima Ndiaye am na lu mu laajoon ci loolu ñu ne ko tëj na kon bu keneen jógee parce que kilifa la dañ ko soxla du ko fi am léegi nag bu ci yàlla xam ne mu ubbee ko altine incha allah bu ko defee kay kilifa ak këllu kilifa ñëpp am ci droit ñëpp yem si mu des waa ñu daal
société wéel ben ci suñu digënté bi ñu tollu ak ñi wor yi day jël ben forme moy ñu ko def man diko defé ci biir mbé waye fi ak ñi wor yi ñi ko sék dinañu sék ay waxtaan yo xamné nan lañ koy organiser ginnaw koor yi nga xamné waaj dara ci bokk yi dara yi nga xamné amna organisation bu len may suñu amé résultat ba ñu togal seen bokk ñu def ko yi nga xamné amuñu organisation wala place bu yaatu bu len may ñu def waaj dara ñu def ko ci bokk ba and ko ak ñi ñu lëkkaloro bobu ba légui yaay dara wajj na ko serigne dara ASC étudiant ak ñi nga xamne ñoo nek ci koñ da nek ay volontaire ak fam jabar yi ñu organiser ko ci koñ ba ba nga xamne dara ye nek ci bokk ba da na ci wara jox la ñu jox fek masni bi juré inshallah ci loolu da jëm bu masni jéxé digënté fi muy jéx bu ñu sañu tax mu jéx ci waye ñun ñepp xam nañ ci jéx alors légui fepp muy jéx ñu wara wëyel xalaat pour sét dina bass nan lañ wara mëna organiser wu ba fék dara di am wa dara bi ndax tay bo démé ci réew yi gëna mag ci aduna bo démé ci école yi cantine scolaire tay ngir xalé yi bo leen day jàng da ngay xam ni dundu tax organiser njang bi de façon générale muy bi formel